femi fii ak feneeno ci réew mi ak yeneen. tey nag ndambe lañ leen indil gis ngeen ko suñu ingrédients yépp ngi noonu am nañ suñu ndawal suñu ñebbe bu tooy mais ku am bu wow tam mu ngay utiliser amul problème gis nga suñu soble suñu nokkos tamaate loqati ak tamaate njamb gis nga ingrédients yépp ngi noonu dañuy jàll ndànk ci cin bi gis ngeen ko noonu teg suñu diwlin ba mu xaw a tàng rek ñu jël suñu ndawal daal di koy rosi gis nga ko du tàng trop tàng bu yem rek lay tàng ndax diwlin bu sens moom baaxul gis nga ko ñu daal di ciy def ñaari laurier benn kaani sofia boo xam dañ ko xar ci digg bi dindi doom yi comme ça du saf guu rek lay am ñu daal di ciy sànni xorom gis nga ko mënul ñàkk togg moom il faut dès le début nga xorom ñu teg beneen ndox de côté xorom ko daal di jël suñu ñebbe moom lañ ciy def gis nga ko pour baxal ko comme ni ma ko waxee sànq ñebbe bu tooy la mais ku am bu wow danga koy teel a xooj rek bàyyi ba mu gajof nga baxal ba mu ñor xomm rek c'est pareil gis nga ko nii ñu daal di ñëw xool suñu ndawal ñu ngi muus ndànk-ndànk ñu daal di koy ñuluk dañ koy ñuluk parce que yàpp nag la dafa dëgër donc dañ koy ñuluk tëj ko bàyyi ko mu bax bu ñu làmbee yàpp bi ñor gis nga ndox bi wàññeeku bu baax ñu ñëw nag jël suñu soble def si soble bi gis nga ko nii ñu xaw ko cee teel a def fekk desal na tuuti ndox boobu la ñuy boole ak ndawal bi ak soble bi togg ko gis nga ko nii ba soble bi commencé di ñor bu ko defee ñu def suñu tamaate loqati gis nga ko amalgamé bu ñu defee tamaate loqati def tamaate ñamb daal di continuer yëngal amalgamé daal di ciy laal tuuti paprika pour goût ak pour couleur aussi yëngal gis nga ko bàyyi muy dog waaw ñu daal di laal suñu nokkos gis nga ko nokkos bi lu tolloo kudd bu mag ak xaaj kese lay doon ñu daal di ko ciy def moom tam mu ñëw fekk si loolu indi goût ñu daal di jël suñu pomme de terre dañ ko dagg en dés raxas ko ba mu set teg suñu diwlin dañ koy saaf buñ ko saafee ba mu dooree rek moom tamit ñu daal di koy teg nale de côté dina ñëwaat ci moom ñëwaat ci suñu cin gis suñu tamaate dog na daal di ñuluk c'est important ñu def ñuluk bu yem bu ko defee bu ñu defee ñuluk bu yem nag suñu ñebbe sooga ñëw gis nga ko ñëw na ba pare mais mu tam day ñëw toggaat ci sauce bu xonq bi comme ça di jël couleur bi jël bu ñeex bi yépp voilà gis nga ñu yëngal amalgamé bàyyi bu ñu duggante gis nga à ce moment da ngay wàññi gaz bi gis nga ndànk nga koy togg suñu ñebbe du tas ba pare dina jël bu ñeex bi yépp ñu yëngalee demaat ñëw gis nga ko yëngal di ko surveiller daal def tuuti vinaigre benn bekk suukar pour casser acidité wu tomate bi daal di jël pomme de terre yi ñu saafoon nag daal di ko ci def bu ko defee pomme de terre yi commencé na woon ñor ci saaf bi gis nga benn yëngal dem ñëw lañ koy may suñu nambe pare na gis nga ko noonu doolu na ñuy commencé di xelli di ñaay ci kaw ndambe bi pare na li ñuy def rek mooy daal di koy ñëw yàq gis nga ko nii mu ngay tukki ndànk-ndànk li ñuy def mooy ñëw yàq ko gis ngeen ko nii ñu servir ko ci benn plat am suñu mburu de côté mënul ñàkk c'est trop bon ndambe moom j'adore bu ko defee lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ñu leen indil tey neex na leen gis nga de maa ngi leen koy ñamal de bu leen dara metti bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer bu leen fàtte aussi di partager vidéo yi pour ñu am plus de visibilité merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye